tëj gi ñu koy tëj ci loo xam ne neexu ko waral na Adji Sarr mii nee ñu démb daal dina mër kenn gisu ko ay waxtu yu baree bari ne ngi daal moom mii dafa mel ne spécialiste la ci lu nu mel ndax kat bii du mooy première fois Adji Sarr jekk-jekk kon fexe ba nax ñi koy garder daal di dem kon démb ki talaata gi juróom-ñett fan ci weer ut kon nee ñu ci appartement boo xam ne daal ma nga fa ñu di ko surveiller bu baax a baax daal fexe na kon ba daal di génn daal di dem kër xabaar gi di Le Quotidien moo daal di joxe xabaar bi moom Adji Sarr ba mu demee daal ay waxtu yu baree bari kenn gisu ko ginnaaw bi rek ci la daal di ñibbisiwaat ci jamono yi 22h30 daal di ñëwaat ci kër gi. Adji Sarr mii nag moom daal nee ñu li mu bëgg mooy jot ci liberté am ndax daal ni ñu koy garder téye ko daanaka kenn du ko seet si du gis kenn loolu daal neex ko ba tax na kon daal mu daal di fexe nag ba daal di réer na mër dem. moom mi nag bi mu réeree dem ne ñu nag daal nekkoon na loo xam ne xawoon naa jural njàqare ak jaaxle ñi gën a maanaam daal ci kaw a kaw daal kilifa yi xawoon na leen a jural ak njaaxle ba tey bu ñu sukkandikoo ci Le Quotidien sax mu xam ne moom Adji Raby Sarr mii kon daal bi mu génnee sax am na soxna su ko gis ci mbedd mi xàmmee ko jël ko yóbbu ci këram ginnaaw bi nag mu ñibbisi ca fa mu nekkoon di 22h30 waaye daal nee ñu li ko neexul mooy garde gi ñu koy garde téye ko ci benn kër di ko garde gu doy waar nanguwuñu mu génn waaye itam nanguñu itam kenn seet si ko loolu nag mi ngi ko dab ginnaaw cay dox ci digganteem ak président Ousmane Sonko donte att nañ leen ba dogalub atte ba wàcc waaye daal moom mi ba léegi daal daa mel ne bàyyeegun ko may ko jàmm waxtu nekkoon dañ koy garder loolu daal daa mel ne ñu ma ko neexul ba démb kon ay waxtu yu bari ma daal di réer xaw na jural sax ak njaaxleeg njàqare ñi nga xam ne ñooy kilifa yi mag a mag kilifa yi gën a mag nekk ci kaw xabaar bu ñu sukkandikoo ci Le Quotidien